Mbok Sénégal ak liko wër sen jaxlé jeexna yomi am ay jafé jafé ak ay tolof ci sa dundu mu leundam lool nga bëggon lérru ci sa aduna sétil gaaw Serigne Omar Mbacké nitu Yalla gi mu sétal la wax la fi ngay jaar yomi bëgg ubéku ci walu wërseuk ak bayré ak li nga xamné rek mom modi alal nga amé sax rab wala fièvre xel Serigne Omar Mbacké day faj li nga xamné rek mom modi sa jangaro yomi di goor new carton lool ci sa bir négu sey wala sax ngay jigen nga am jafé jafé lool pour am doom Serigne Omar Mbacké mo ci gaaw kon nak gaw len setti Serigne Omar Mbacké mu indi solution ci li nga xamné rek mom modi sen ay problème mom nak mi ngi nekké fofé ci mamel ci cité Mbacké yu fay numéro téléphoneam di 77 154 81 81 wala sax nga o ko ci 77 127 89 89 77 127 89 89. Ak Serigne Omar Mbacké seni jafé jafé da len di deudu. Assalamu alaikum mbok internet du micro 221 ñu ngi leen di gërëm bu baaxa baax ci and bi ngeen and ak ñun dal leen ak jamm ci sen café people bu tay ñu ñëwaat ak yeen rek ak li nga xamne rek mom moy anytime ba nga xamne mom mo ñëw rek li nga xamne mom modi mariage ki nga xamne rek mom modi Zeynandour di dom ci Viviane Chidit ba nga xamne ñu ngay woy rek di célébrer bo blé mariage ci noné nak lañu gisé rek ki nga xamne mom modi Viviane ñu défal ko surprise bu maga mag kiko def du kenn ku dul ki nga xamne rek mom modi Cheikh Diallo mi nga xamne jamono gi ñepp ngi wax febar bi nga xamne mom moko daanel ba mu demone fi nga xamne rek mom modi ci diwanu États-Unis di faju ba noné sax lañ fi annoncé won ke ni mom Pape Cheikh Diallo dafa génn aduna waye ci xew bobé la défé surprise ki nga xamne mom modi Viviane nga xamne à chaque fois buñu gissé Viviane am xew wala yeen ci événement yi nga xamne amna ko rek mom Pape Cheikh Diallo day nekk ci wétam ci noné la ko sénégalais yi bari bari doon réclamer ci wétu ki nga xamne rek mom modi Viviane mom Pape Cheikh Diallo mu ñëw rek li defal Viviane surprise bo xamantene mom Viviane daf ci contane lol ay mbokam contante waye sénégalais yi bare bari nga xamné ya gën ñu bekk ki nga xamné rek mom modi Viviane bekk lol ci ñew bi nga xamné rek mom la Pape Cheikh Diallo ñew ci li nga xamné rek mom modi anytime ki nga xamné rek mom modi Zeynandour ci bobule ñewu Pape Cheikh Diallo bobé batay gis nañ ci complicité bu am solo ba nga xamné amna ko ak Viviane muy woné rek contentement bi nga xamné Viviane amna ko ginaaw rek bi mu gisaté ki nga xamné rek mom modi Pape Cheikh Diallo mi nga xamné leppam la won té démono sax bay wax sénégalais yi que ni Pape Cheikh Diallo mom modi taw bu goor di rakku xalé yi bimu ko gisé ci wétam nak contane bu jéggi dayo ba ñu gis complicité bu am solo ba nga xamné rek ñom ñaar amon nañ ko mom Pape Cheikh Diallo batay di bégaat bu baax baax ci sénégalais yi nga xamné taxawon nañ ko bu baaxa baax ci fièvre ba mu amone ba sax wonen nako ginaaw ba mu ñëwé rek duggu ci ci langue bi ak di safonté ak ñi nga xamné rek ñom ñoy ñenn ci artiste yi nga xamné rek ñu ngi doon juk ak diko tertu ba nopi diko tatagal mu melni lolé nek na mir ba nga xamné rek neex na sénégalais yi baaxa baax ginaaw bi ñu toga ay fan ya nga xamné rek gisuñ ko mu nekk ci diwanu États-Unis ñuy inventer ay wax di wax ni ka mom Pape Cheikh Diallo dafa daldi fièvre ba ñu daldi ko yobbu fa fa États-Unis ngir mu faju ci noné sax lañ fi toxtalon ke ni dafa daldi génn aduna ba mom sax Pape Cheikh Diallo ci li nga xamné rek mom modi Instagramam day woy rek di roubé ak yenn ci ay publication yi mi def di melni rek kuy tankam lu li nga xamné rek mom moy waxu sénégalais waye mu melni wax jojé tollu ko fenn ba noné lañ ko gissé rek demb mu wacc fi ci Dakar ngir rek sagal ki nga xamné rek mom modi Viviane mi nga xamné jamono gi mi ngi nekk rek di xéwal domam ji di Zeynandour ci xéw bobé lañuy dess ba tay ak artiste bi ni nga xamné mom modi Dabassé nga xamné bu ñagul dara la jogé fi nga xamné rek moy maka ba ay cio topon ko ci ginaaw rek ba mu defé won vidéo fofé ci maka di ñaanal yenn ci ay nawle artistam ku ci gënon fess moy Seydi Diop mi nga xamné mi ngi doon wajal ngir dem seen nit mom Dabassé ba mu taxawé fofé ci wétu Kaaba ga di ñaanal ki nga xamné rek mom modi Seydi Diop ba ay cio fekkon ko ci sénégalais ju bare bari di japp ni ka ki nga xamné rek mom modi Dabassé mënon na wormal li nga xamné rek mom moko yobbu ci bobulé ndaje waye deful lenen luddul rek di wax ay waxu aduna ci noné sax la ko ci ay cio topone sénégalais yi bare bare don ko attaquer ci jëf jojé mu def jamono gi nak mom Dabassé mu ñibi Sénégal bu yagul dara mu defon ganalé fofé ci kërëm ci noné lañ ko gissé ci mariage Viviane bi mom sax Dabassé mu tékon ab orchestre di woy ki nga xamné rek mom modi Viviane ak njabotam noné sénégalais yi mu metti len lool ba kenn ku ci nekk rek ci commentaire yi ngay wax ni ki nga xamné rek mom modi Dabassé mënon na xaar sax ba 40 jours yi passé ñen ñi di laccé ba xam jamono gi rek
yan moy condition yi wara mëna tax nit joggé fi dem mak ndax bu féké na jamono gi dañuy gis ay nit dal di dem mak buñu ñëwé rek bu 40e jour yi motu sax dañuy gis ñu nekk di def len neex ak yenn ci ay boîte yi nga xamné dañ fay def wala ñu nekk ci mbiru aduna lolé di ay mbir yi nga xamné rek ay cadeau yenn ci ay sénégalais la yo xamantene rek ñu ngi koy wax ci commentaire yi ginaaw bi ñu gisé rek ki nga xamné rek mu modi dabassé yi dal di ñëw ci mariage Julian ginaaw bu mu joggé mak té 40 jours di sax motu batay ci ñi nga xamné rek ñoo téwon ci bobulé anytime bokk na ci ki nga xamné rek mu modi bisu ngone ba nga xamné mom rek mu mo dal di géré lépp lo xamantene walum décoration la ci mariage ki nga xamné rek mu modi Zeynando ci walum anytime bi ak li nga xamné rek mu modi réception bi nga xamné dina am digël ni tay fofé ci King Fak Palace bokk na ki nga xamné aussi mom modi Mbacho Ndjay mi nga xamné ci ginnaw amono jafé jafé ak ki nga xamné rek mu modi bisu ngone lolé luko wara don du lén luddul vente privée ba nga xamné mom la amalon té bisu ngone waron def décoration yi mom nak Mbacho ci la méré won bu futu ndax japp na ni ki lépp li nga xamné rek contrat la li doxon ci digënté mom ak bisu ngone matuluko ben yoon way ñom ñaar mu melni dal nañu tassé ci xew bobé sénégalais bare bare don tit ay jafé jafé am ci way mu melni ñom ñaar dal nañ dajé ci bobu le mariage ginnaw bi nga xamné rek mom Mbacho invité won la ci bobu le bëss way ki nga xamné rek mom mo yoré won décoration bi nga xamné danaka ñom ñëpp ci lañu nekkon du kenn ku dul bisu ngone ma nga xamné mom la Viviane dal di wolu rek ba jox ko lepp lo xamantene walum décoration la ci bobu le bëss Bousse Kethiop ak ki nga xamné rek mom modi Abano Stress ñom ñaar nak ñu ngi doon tekk wonté fofé ci studio bobé di Sen Gam Music ba nga xamné kuko mom du kenn ku dul artiste bi ni nga xamné mom modi Aïda Samb ba nga xamné mom dal na genn fofé ci Prince Art ba dal di am jamono gi keuru bopam ñom ñaar fa lañu dajé won dal di tekkonté ba nara xex au début sénégalais bare bare jappé won ko ay kaf ginaaw rek mom Aba ba mu nekké won rek di amal ay live bi Bousse di wag rek combat ba nga xamné mom mo doxon ci digante mom ak reug reug don rek alimenter li nga xamne rek mom modi combat bi sénégalais bare bare japon ni ay kaf la mom Bousse nak bañ ko daané nak gis nañu ki nga xamne rek mom modi Aba dal di jël jël bi partager ko ak yenn ci ay sénégalais ci noné lañu gissé rek ki nga xamne mom modi Bousse dal di génn rek am ay vidéo ya nga xamne rek defon nako melni rek kuy tekkou képp ko xamantene rek dal li nga wax ci combat bi wala jël rek shit bobé nga xamne def nako ci combat bi doxon digante mom ak reug reug ba melni sax ku koy dal di roubé mom Bousse rek mu dal di wax ni képp ko xamantene def nga lolu bu ñëwé rek dina jamalo ak yow lolé taxone ba sénégalais bare bare japon ni que tombe comique la ba muy wax lolu kon Bousse da fay kaf rek ci noné lañu gissé ñom ñaar ñu dajé fofé ci Sen Gam studio mom Bousse mu melni rek kuy tekk Aba di xamal ni que rek bu déllu waté rek ci wax yam don wax dina xex ak mom ba sax ñu mujjé dugg sen digënté ngir rek dal di éviter bobu la ciow naron am fofé ci Sen Gam studio lolé mom mo ndar képé sen actu people bu tay ñu leen di jox dig dajé ba benen yoon di leen wax ngeen abonné ngir ngeen baña raté leen ci suñu ay programme jërë ngeen jëf.